jërëjëf balaa ma cee egg Macky Sall yow la ñuy waxal jigéenu Sénégal yow la ñuy waxal nga bàyyi nga suñu doom yi ñu bàyyi leen di leen rey nanu arrêté di rey suñu doom yi jigéenu Sénégal yi loolu lañ lay wax na sa soxna ëmbee juróom-ñeenti weer ñetti doomam noonu la yaayu ñii nga xam ne dañ leen a boom barki démb noonu lañ leen ëmbee juróom-ñeenti weer noonu lañ leen bëggee woon ci seen xol jigéenu Sénégal yi nee nañ arrêtez de tuer nos enfants, qu'on arrête de tuer nos enfants qui exercent leur droit constitutionnel doon manifester. Droit constitutionnel, c'est reconnu par la Constitution du Sénégal. ba ñu ciy boom ñett encore une fois wax nañ ko kenn mësta boomee autant de jeunes et d'enfants que depuis ces derniers mois et ces dernières années. Il faut que cela s'arrête, il faut que cela cesse. Loolu Macky Sall lañ koy wax na nga buggee sa ñetti doom yooyu nga jur ñooñu la xale yii noonu la seeni way jur noonu lañ leen bëggee woon tey ñu boom leen. ñi fi nekk di wax société civile ñoom ñëpp la lutte contre l'impunité fii la commencé ça va commencer là, ça doit s'arrêter. démb ñu dégg ci interview bu mu jot a def ne voilà eh bien alors dégg nga maam su ngeen ñëwul dialoguer am na ñoo xam ne ñu ngi fi dinañ ñëw jël le pouvoir loolu mooy appel à coup d'état booy xool loolu la ñëpp comprendre mais loolu c'est assez inqualifiable. yow bañ lay jox nguur gi ci démocratie la ñu jaar jox la ko bu ñu la jaarale woon fii ngay jaarale nit ñi kon doo mës a dégg président tey nga jaaxle naan voilà da ngeen di ñëw dialoguer wala am na ñeneen ñoo xam ne ils viendront les politiciens on doit faire attention. C'est toi, vous qui devez faire attention, monsieur le président de la République. C'est vous qui devez faire attention. Le 2 avril ci la sa ay di jeex terminé lii fi xew yëpp yaa ko indi yow yaa arrêté le processus démocratique à quelques heures de la campagne électorale heure bii bu ñu fekkoon campagne électorale kon ñetti xale yii génn manifester ba ñuy dee du ñu dee. Sa décision moo indi lii nga xam ne moom la ñëpp di jooy fii Sénégal c'est un pays démocratique démocratie la ñu xam mënoo fee génne démocratie c'est pas possible mënoo génne démocratie fii la nga xam ne moom la ñu lay laaj te mu leer mooy nga organiser élection yi le 2 avril nga jël say bagages nga dem amut leneen loo xam ne lii moo fi war a mën a am. Votre mandat, monsieur le président de la République, vous le savez très bien, il se termine le 2 avril. Cette incitation subliminale, si vous venez pas, si on ne dialogue pas, d'autres forces. Quelle autre force? Il n'y a pas d'autre force dans le jeu démocratique que les acteurs démocratiques, qui sont régis par le code électoral, qui sont régis par la Constitution, qui sont régis par la loi. C'est ce qu'on vous demande de respecter et rien d'autre. Vous devez organiser sans délai, le 25 février, l'élection présidentielle que vous avez arrêtée à quelques heures de la campagne électorale. Je considère pour moi, pour quelqu'un qui a été élu grâce à la démocratie sénégalaise, on vous aurait appliqué ce même régime, vous n'auriez jamais été président de la République. Cette démocratie sénégalaise, qu'aujourd'hui, vous estimiez que voilà, si on ne dialogue pas, des forces vont venir et puis nous rétablir. Un appel du pied à des forces qui n'ont rien à voir dans la démocratie, absolument rien à voir, et qui ne vous suivront pas. Parce que le Sénégal, la démocratie est ancrée dans nos valeurs. Tout ce que nous vous demandons aujourd'hui, c'est sans délai, organiser l'élection le 25 février. Nous demandons aussi au Conseil constitutionnel. Nous avons fait un recours au Conseil constitutionnel. Mesdames, messieurs, vous êtes 5 Sénégalais aujourd'hui. Sachez que 7 Sénégalais, 7. L'avenir de ce pays, en quelque sorte, est aujourd'hui entre vos mains. L'histoire vous a placé devant nous. C'est à vous d'entrer dans l'histoire ou c'est à vous de marcher et de montrer dos à l'histoire. Vous savez pertinemment que la loi qui a été votée pour le report est une loi anticonstitutionnelle. Nous avons fait recours. Si on veut que le Sénégal continue sa marche démocratique,
mais rapporter cette loi qui est anticonstitutionnelle. Et nous retournerons normalement dans le processus électoral qui était entamé et qui n'aurait jamais dû être interrompu. loolu mooy wax ji tey juróom-ñaar ngeen yu sénégalais yoo xam ne yii bu ñuy seet avenir ak président au Sénégal mu ngi seen loxo ndax la xew assemblée nationale ñu delloo génne délai bi ne non léegi dañu koy yóbbuwaat 9 mois xam ngeen ne loolu tegul ci yoon xam ngeen ko bu baax li président Macky Sall doon wax mu ngi fii tege ñoo àndoon ak moom ñun ñoo doon manifester ak moom na ku ne delluwaat xool dans les réseaux sociaux la mu doon wax président Ablaye Wade ne ko fii doo fi toogaat 1 jour supplémentaire mais yow it Macky Sall doo fi toogaat 1 seul jour supplémentaire kon conseil constitutionnel soxna yeeg ña fa ne xam leen ne la ngeen war a def pour lii dakk xale yii di génn manifester te ñu am ci droit nag am droit mu manifester di manifester pacifiquement ñu naan leen tell bal ñuy dee 22 ans 23 ans mais où est dans quel pays c'est-à-dire rien que ça c'est une défaite loolu waroon naa laaj ku jiite réew mi démissionné sa ay propre doom yow ñu tuddee la le père de la nation dafa am sens waxuñ ko rek nii mooy da nga war a protéger sa jeunesse warta génne di manifester ñu leen di dóor bal ñuy dee kooku jigéenu Sénégal yi duñ la ko mësabal la ñuy laaj nag mooy yoon atte ñu mooy li procureur wax muy CPI muy justice képp koo xam ne boom nañ la fi dans l'exercice de tes droits constitutionnels mais dinañ ko layoog yow dinañ ko layoog yoon kon cet appel qui a choqué le monde entier tout le monde a compris li nga bëggoon a wax su ngeen ñëwul dialogue armée day jël pouvoir loolu la ñëpp comprendre te yow nga jaar ci démocratie yow armée ñëwul teg la fi de ci suñu coobare bopp ñun sénégalais yi ñu wàccoog yow nag falaat la nga war a dem interrompre processus démocratique bi nit ñi génn di manifester ñetti xale yi doomu Sénégal def yi nga daan eh bien alors su ngeen ñëwul bu ñu discuter wul d'autres forces mais ces forces on a bien compris loolu du fi amee c'est un appel aussi que nous faisons à nos hommes de tenue qui ont toujours été des démocrates kenn du la topp ci lii kenn du la ci topp kenn du la ci topp le 2 avril nga pare sa ay jeex na nga dal di dem ñu organiser ay élections kon sénégalais yi aussi noonu la ñu taxawuñu neneen fii du ay casseurs nekk ci biti wala ay jeunes lañu ay femmes ay mag yu taxaw gis nañu ay mag 70 80 ans yore seen drapeau Sénégal personnes handicapées bien sûr brutalisées c'est-à-dire da ngay dem ba yow gàcce ngay am comme sénégalais gàcce suñu wax ju bari jeeg droit de l'homme gis say force de l'ordre di brutaliser ay soxna une femme dal doxe ko ginnaaw même pas en face parce que jigéenu Sénégal kenn du leen xoqatal doxe ko ginnaaw dóor mu taxaw noonu la jigéenu Sénégal yëpp taxawee noonu la ndawu Sénégal yëpp taxawee noonu la magu Sénégal yi taxawee kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a wax ak xol bu naqari waaye ak détermination wax naa ko détermination sans faille bu fekkee ne nag 18 millions de sénégalais yi mën nga ñëw dugal kasu ñun ñëpp bismillah